Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. suñu bàmmeel te dëgg mooy njëkk dëgg moo mujj voilà dama leen di bëgg expliquer le problème là c'est un problème de famille de 4 familles. nga présenté wu ba pare. Je m'appelle Abdourahmane Diouf, déclarant en douane, directeur général de World Transit et Service. Voilà. C'est-à-dire que li may expliquer c'est une question de 4 familles. Paa bi muy dund ñetti jabar la amoon avant son décès fase na ñaari jabar yi mu dese benn jabar jooju moo ko tënj mooy sama yaayu jabar actuellement mooy mère Nogoy Bey. bi loolu amee bi mu tënjee ba simmi ñi war a def miraas bi mu taxaw ne day jënd. Elle est restée 10 ans mënul jënd ba xale yi jël ko yóbbu ko ci yoon tribunal pour que ñu jaay kër gi séddoo. bi loolu amee mu ñëw wax ma ko ne ma kat xale yi dañ maa yóbbu ci yoon tribunal lañ ma yóbbu pour mbirum kër gi mais leb naa ba sonn mais aw ma dafa am ñoo xam ne mu bugguma citer seen tur parce que du yoon may citer seen tur mais daal dem na ci ñaari nit ay kilifa leb leen ñooñu ne ko mënuñu la lebal kenn ki benn chef de quartier la woon ci koñ bi moom la mujjee dem pour mu lebal ko paa bi ne ko mënumaa lebal mais mun naa la booleeg sama avocat mu plaider li ñuy mayaat la délai 3 ans mu ñëw man ak moom ñu ànd dem ci paa bi xamal ne ma kat man mënuma ko lebal waaye mun naa ko booleeg sama avocat maître Ñing parce que mi ngi ci document yi dama koy citer maître Ñing la tudd. donc ma dem ci moom mu ne ma jox ma numéro téléphone ma woo ko mu ne ma ñëwal sama cabinet ma dem ci cabinet mu ne ma 300000 ma defal leen loolu ma ne ko awma loolu ma damay dimbale rek 150000 la am ma fay avocat bi 150000 mu plaidel maire bi tribunal mayaat ko délai 3 ans délai bi jot maire bi mënul fay encore léegi ba loolu amee mu ñëwaat ci man keroog dafa sëngéem bi mu ñëw ci man sëngéem xam nga sëngéem mooy lan mooy jooy dinaa wax mot bi parce que olof dafa sensible boo waxee yenn mots yi directement dafay xaw a kii moo tax ñuy wax sëngéem voilà mu ne ma man de sama doom mu ne man nar naa torox ma ne ko torox yàlla tere torox yow doo torox ma nekk fi nga torox mu ne ma wallaay mu ne ma nit ñaa ngi jaabante rek sama kër ma ne ko jaabante mu ne waaw ma ne ko muy mbir moomu noonu te affaire bi jot na ñi 5 nit ñëw nañ ci kër gi di xool kër gi boobu kër gi dafa délabré dalu saal bi daanu na moom néegam daanu na mu des ñaari néeg yooyu noonu buy doon taw da daan senn muy dëkk paanu ndox avant may jënd kër gi li ma lay wax nii c'était en 96 la takk doomam 96 si loolu la am parce que xale ñu ngi ko porté plainte en 99 lañ ko porté plainte yóbbu ko tribunal bi loolu amee mu ne ma fekk tribunal jël na dossier bi jox ko un certain maître Dial Gueye séquestre pour mu évaluer kër gi ñaata la maître Dial Gueye évaluer kër gi à 11 600 mu woo famille bi yëpp ne si kiyam ne leen kër gi nga évaluer naa ko comme ni ma ko tribunal santé 11 600 la donc ñoom ñëpp ñu d'accord signé papier yaa ngi fi après je vais vous montrer ñoom ñëpp ñu signé famille bi ñëpp ñi nga xam ne war nañ doon ñu signé avec les jugements d'hérédité tribunal defal na jugement d'hérédité ñi war a doon ci kër gi yëpp tribunal def na ko ba ki nga xam ne mineur la woon mooy Awa Ndiaye mi nga xam ne tey ji moo nekk ci site yi di wax kooku noonu am nañ certificat d'administration légale bi nga xam ne yaayam mooy administratrice légale des biens de l'enfant mineur Awa Ndiaye bien écrit je vais vous montrer ça mi ngi fi maître Dial Gueye jox ko tribunal def évaluation def PVM te jox ko maître Binta Thiam notaire ne ko jaayal kër gi man kër gi man ñëwuma pour ne leen dama leen di may ñëwuma wax leen dama leen di lebal man j'étais un candidat kuy jënd dama ñëwoon pour jënd comme tout le monde parce que su ma ko jëndutoon tey jii coow ko la taxaw fii su ma ko jëndutoon comme tribunal jaay na ko keneen ndax fukk juróomi nit ñëw nañ fa di va et vient ba maire bi jaaxle ñu wax ma ko si la intervenir caché njaay mi
def chèque gu 6 285 000 teggal ko ay seen doomu baay dama leen ne maire paa bi muy gaañu bàyyi na yaayam muy dund kon yaayam da koy doon yaayam génn àddina 96 paa bi 92 la génn àddina yaayam 96 la génn àddina maire Aïssatou Faye bi loolu amee kon xam nga kon donc moom day doom bu génnee àddina ay doom ñoo koy doon seen ñetti baay doonu nañ ci kër gi seen juróomi bàjjan doonu nañ ci kër gi juróomi bàjjan laa wax de doonu nañ ci kër gi maa joxe chèque 6 285 000 mi ngi fii devant le notaire kër gi comme délabré na complètement te amul fu ñu dëgg te man xam dama dem man amoon naa possibilité ku nekk xam ne jamono yooyu kër parcelle ay 8 millions lay jar amoon naa possibilité j'avais ku dem ba joxe 6 285 000 est-ce que tu as un problème d'argent ou bien un problème ñuy wax ne man dañ may loué dañ ma ñëw hébergement di wax waxu kaso bu yàq sama der dama leen di wax jeunesse bi bon après je vais revenir sur ça bi loolu amee bon ma defal leen chèque 6 285 ñu def acte de cession après ma def prêt bancaire donc pour banque ne ma dama lay jëndal kër gi document ouverture de crédit bi mi ngi fii boo xam ne banque BHS moo ma ko jëndal kër gi moo ma ko jëndal BHS ba may demee tribunal pour jënd tribunal ci maître Binta Thiam lañ mën a foofu ngay demee verser parce que dossier bi mi ngi si moom moo koy jaay xam nga wax naa leen donc tribunal mu ñoo ko jox na ko jaayal mu def ko si journal officiel di ko ak i client am yoo xam ne dañu fay ñëw mu proposé leen am naa kër parcelle xam nga ñoom ñëpp ñu ñëw di xool kër gi mais bu ñëwee kër gi délabré na am na ñoo xam ne nii mën nañ ko sax jënd defaraat parce que ay commerçant la mais bi jaabante yi ñëw nañ visiter xam naa jotuñoo dem conclure bi visite yi ëppee la ma maire bi boo wax ab situation bi ne man dama nar naa torox man a sama joboon man ko yaay doo torox man ne ko yow famille am na ba pare su ma deewoon tey sa doom moo may doon ak samay doom kon famille am na ba pare dinaa jënd kër gi tabax ko dëkk leen si suuf dëkk si kaw def ko kër famille c'est ça que j'ai dit na ko dama koy def kër famille ngeen dëkk suuf ma dëkk si kaw te noonu laa def kër gi dama ko raser complètement raser parce que kër gi loolu bi may daane yeneen dali mur yi sax dañoo daanu ndax liggéey boo xam ne parce que nee na paa bi mu nekkee bitim réew ay kii la nekk paa bi dana maçon la woon paa bi maçon dana dem ay Gabon ay Côte d'Ivoire ay Mauritanie di tabax comme maçon yi ni yëngu di tabax rek dans à l'époque paa bi loolu la doon liggéey maçon la woon simple maçon pour te dire après je vais revenir li tax ma wax lii simple maçon musul liggéey ci gouvernement encore maçon la woon di liggéeyal boppam ñuy di ko kii muy leen di liggéeyal paa bi loolu la woon léegi bi loolu amee ma raser kër gi complètement def ko fondation ku xam ne unité 14 booy wax fay taa ndox ñëpp xam nañ ko foofu bu tawee man du ma sax génn dem liggéeyi wallahi azim sama buntu kër boo fa ñëwee damay yëkkati ba ci kaw ma def ko fondation boo xam ne pour R+4 moom laa ko def ba pare def dama def fondation bi dama ko def béton armé laa ko def bu niveau 30 centimètres doora yëkkati brique ñoom ma luyee leen maire bi ak ay doom yu jigéen ma luyee leen fii à côté kër ñoom Isma Dia damay wax mu leer kër ñoom Isma Dia unité 14 sama ginnaaw kër foofu laa leen luyee booy yi ma luyee leen fii unité 17 ñoom góor ñi aw Ahmed Ndiaye ak Maguette Ndiaye te ñi ko wax Ndiouga ma luyee leen fii unité 17 koñ bi ñi ko fekkee ñëpp tey jii fekkee nañ ko paa yu bëri ñu ngi dund tey fekkee nañ ba may tabax kër gi ba ma koy toj même chose luyee leen même chose donc man ñooñu foofu laa jaar ak ñoom ñëw naa 96 95 laay labat doomam 95 li ma lay wax nii laay labat doomam maa ngi ko marié 96 ñëw naa si kër ga fekk leen ñu coupé leen courant maa ngi fa ñëw vers ay 21 heures comme ça boobu maa ngi defoon benn opération yore beeki wàcc si taxi je me rappelle très bien ma ñëw ana Ndiaye sama soxna ñu ne ma Ndiaye mi ngi kër gi à côté ñu dem woo ko mu ñëw bi ma ñëwee mu jël sondel di taal ma ne ko lu xew mu ne dañoo coupé courant kañ la mun a ma bientôt léegi mu war a def at de ma ne ko mun a wax ma ne ko suba nga jaar kër gi ma yëkkati sama carte bancaire jox ko mu ànd ak benn góoram ku ñuy wax Ali Jara li may wax dama koy préciser unité 13 gii ma jox ko sama carte gab jox ko code bi mu dem récupérer xaalis fay courant ma toggati quelque temps mu invité ma ne ma ñëwal nga añ ci ma ñëw un dimanche añ ci
ñuy dem di wut ndox en face am na foofu la kii ndox mi nekkoon orange bi en face sama kër foofu la nekkoon pour ñoom joor foofu lañ doon wutee ndox man lu xewati dañuy coupé ndox ma jël facture bi joxaat ko sama kap na ko demal nga fay mu fay li ma la wax ni 95 ba 2005 bi may jënd kër gi maay fay courant maay fay ndox bi ma leen raser kër gi 2005 laa raser kër gi tabax ko ñoom ñi dëkk nañ de nekk fa ma leen di jox lekk di leen jox naan te toxooseeguma di fay kon ne di fay li ma leen wax 2009 laa toxu si kër gi yëkkati si kaw expertise bi ma def mu ngi nii boo xam ne ni bi may defaat sama deuxième prêt pour finition BHS ñu lebal ma 5 millions pour voilà finition yeeg ñoom ñu seet bi loolu amee 2009 ma ñëw tuxu si kër gi bi ma ñëwee man leen ñu ne nii dañuy taal dañuy teg cin man leen loolu du fi am benn njël mooy am si kër gi maay seen taaw maa leen di res comme na man la leen doon rese fii benn man famille moo am loolaa laa la waxoon kon donc benn njël laay def 2005 ba 2023 maa leen di dundal laa wax lekk ndox courant ku feebar maay faj yére maa leen koy defal lépp maa leen koy defal 10 000 francs laa doon dépensé par jour sama kër on était 6 man sama famille man rek 6 personnes lañ ñoom tamit 6 personnes lañ muy 12 plus la bonne muy 13 personnes laa doon dépensé par jour 10 000 francs day am sama frigo day am yàpp dafay am jën man transitaire laa ñu njëkk si transitaire maa ngi laa njëkk a liggéey j'ai fait 9 ans là-bas seen wax yi maa ngi koy dégg ñu ne man dama këpp kees Maïsland loolu la ñu wax Maïsland li ma fa génne man je suis un transitaire on avait fait une déclaration on a fait une erreur sur la valeur te du man rek ñoo amoon problème parce que facture bi c'était mal libellé on a mis la facture bi ñu ko def ba def acompte xam nga boo defee acompte da nga war a dindi defal ke wuñ ko ñu bind prix total boobu ñun lañ jël déclaré ñu dem douane jàpp ñu redressé ñu 12 millions ak une amende de 12 millions muy 24 millions ñu jox ñu man ak sama patron man j'ai fait que la note de détail baa ngi fii note de détail ku xam note de détail laa def j'ai fait la saisie brouillon sama patron moo ko enregistré signé moom dañ ko mise à pied une semaine man ñu licencié ma loolu mooy waral sama licenciement man dama yorul kees ku yor kees xanaa mooy dëpp kees ba pare ñu ne léegi man dama dëpp kees Maïsland di ma seetaan quoi te tëju ma une grande société de la place nga xam ne mooy deuxième puissance mondiale en matière maritime Maïsland kooku dinañ jàpp nit comme ça nii mu détourner kees ñu koy bàyyi quoi muy taxawaalu mais quand même c'est-à-dire que ñoom li ñu diaboliser c'est-à-dire que diñu léegi loolu moo leen dese man yóbbuma leen ci yoon encore une fois ñoom ñoo ma yóbbu ci yoon ndax lan dama doon yëkkati niveau 2 laa yëkkati seen frère seen benn copain romb maa ngi tabax xamuñu mais ñu mu jël boo ay amet temps yéen a ngi ci dara yéen a ngi tabaxan comme ça mu woo sama soxna ne ko mais turu kër gi ci kan la nekk mu ne non amee na ko mais yow sama soxna ne ko mais loolu jarul laaj sama tur jëkkër la nekk sama jëkkër moo jënd kër gi mu ne non sa jëkkër dafa waxoon ne mu ngi tabax almadi boobu almadi pare day jël turu kër gi def ko sama turu yaay loolu la waxoon. il m'a appelé le lendemain na ma waxatul si loolu de mu ne ma bon grand léegi du ñu ce que nous voulons mooy dañoo bëggoon teggal sama yaay léegi yow boo bëggee këru 100 millions 150 millions ñu jëndal la bon man xam na ne kër bu ñu ma joxee 100 millions 150 millions te nee ni bu la neexee yow mën nga toog si kër gi këru 150 millions 100 millions wax dëgg yàlla ku ñu ko jox yow da ngay jël ma ne leen amul problème kër gi fii taa ndox bu mu tooyee du ma génn man maa ngi chaque fois maa ngi bëgg wut feneen kër sax man instant yi parce que fii du sama place parce que damay sonn man sama léeg-léeg samay clients dañu may wow du ma mën a génn parce que nan laay génne keroog laay génne si mbedd mi dem si mbedd mi di door a sol mënu ma ko def parce que ndox mi day wër sama kër boo xoolee niveau dama yëkkati ba nii kooku noonu kër googu neexul si kenn yow noor kese ngay am jàmm bon bu la ku ñu proposé loolu da nga koy def ma ne la amul problème léegi mu ne léegi suba dinañ dem suñu banque laaj ko ay formalité léegi mu ñëw na ma bon léegi banque bi nee na daal ñaari solution ma mu ne ko
mu ne ma nga jël kayitu kër gi muté ko sama tur man wala turu Maguette Ndiaye wa ilaa ñu créer société nga xam day am directeur am nangam da nga wax bu defee lu kooku mooy leb après yow ñu teggil la nga def ko sama tur yaay ma ne ko ñaari benn laa si dul def mais Ameth pourquoi man ma koy muté sa tur wala turu njuga ngeen dem banque ne leen mënu leen lebal parce que amu leen kayit du ma perte boobaa wala ngeen wax ne yéen kat yaa waxoon ne yow da nga ñu may kër gi ndax yaa ngi tabax almadi boobaa duñ profité foofu def ma ko ma ne wala nga dem banque ne 5 millions laa leen mën a lebal te man kër gi ma def si plus de 50 000 du ma perte man du ma ko def xam nga lan laa leen defal promesse de vente devant le notaire boo leen ko yóbbu banque bu leen ko yóbbu ñoom ñu kii leen ñu defal leen pare mun a du ma ko def donc doo ko def dinaa la porter plainte dinaa la dugal TikTok dinaa la yóbbu YouTube dinaa la dugal Facebook ma yaakaar ne xale bi dafay foo mu xëy rek mu dóor ñu jox ma sommation tribunal ma ne 1 mois rek jékki-jékki ñu ne ma mais yow yaa ngi si YouTube TikTok bi ab booy bi mi ngi lay def ay vidéo maa ngi yëpp vidéo yi maa ngi yëpp yaa ngi si Facebook yaa ngi si booy bi sax yóbbu na la tës 3 fois dem na tës est-ce que mus ngeen ma dégg depuis 2022 mus ngeen maa dégg rek ma dugg si réseaux sociaux yi di wax musul am li ma gën a tax ma ñëw woo leen pour clarifier parce que sama soxna moom lay andil problème ndax jigéen la dafa génn yaayam dama lay laaj sëñ bi est-ce que man sama soxna moom kër gi ba war a mën a génn yaayam ñu ju koy diaboliser c'est-à-dire que gis nga journaliste xam nga yàlla dafa wax ne bu ñu leen joxe xibaar fatta bàyyanu la wax na ngeen saytu les deux côtés dama leen koy wax pour ëllëg tax parce que gis nga yomal xiyaam lu mot a sóoraale la lu mot a sóoraale parce que yéen a ngi jël nit wax leen rek ngeen taalal nit micro muy wax rek yéen am na journaliste sax di ñuy far di wax loo xam ne ni dara leeru leen si te yow saytuwoo beneen côté bi man dossier bu nekk tribunal du ma si wax mais nag trop c'est trop fi mu nekk nii chaque jour ñu ngi si réseaux sociaux yi di yàq sama deru jabar ak sama der lu nekk ñu ngi koy wax te li ñuy wax dara amu si lii preuve rek mooy ay fenkat lañ ay soskat lañ gis nga fenkat dafay mën wax day am expression fenkat su waxee rek yow da nga koy gëm parce que déjà ni mu koy waxee ak ni mu koy formuler yow boo amulee dégg-dégg tuuti wala boo amulee ngëm yàlla tuuti rek da ngay taxis parce que gis nga sensibilité moo garaaw dafa génn yaayam jabaram dafa génn yaayam loolu automatiquement ku ne xam ne yaay ni mu fooree gis nga seen première ordonnance maa ngi fii bi ñu leen njëkk expulsé tribunal ñoom dañoo def ni sama avocat man tamit ma porté plainte contre li ma yóbbu ma ut avocat comme ñoom ut nañu avocat traîné loo ma en justice na ma ñëwal ma ut tamit avocat sama avocat li mu njëkk a def mooy demande d'expulsion demandé ko tribunal parce que ñii dañuy font expulsé leen première ordonnance demandé nañ 4 fois référé ñi leen koy may cette fois ci sama avocat dafa ne nag dafa jeex wax juge bi dafa jeex parce que bi dañoo jëlaat beneen avocat boobu ñaan mu mel ni ñu ngi door a ñaan ñu may leen ko mu ne ko nag yow ñii dañ laa dëbbal li njaan comme ni ñu koy olof di waxee dañ la nax parce que ñoom ñii may ngeen leen 4 fois référé moo leen ordonnance yëpp 4 ordonnance yëpp juge bi ne nag du ma leen mayee 3 mois la may mooy le 13 octobre 2024 la ñu waroon génn ñoom mosuñoo yaakaar génn xalaatuñ ko sax mosuñ ko sax fooye ñu ngi toog li gën a tax nag ma génne leen c'est très simple ay doomu jigéen laa am benn doom bu góor laa am boo xam ne mi ngi am 12 ans 13 ans xale la gis nga Awa Ndiaye ak Ameth ñoo tas kër gi parce que mère bi suma yaay la sama taaw la ma daan présenté ku may présenté naan sama taaw gis nga paayi koñ dañu ma naw jox ma cër goo xam ne nii kenn mënu ko expliquer damay ruus pas chef de quartier Abou Diarra jour ba ma koy def transfert di tukku si fii di def transfert sama doom yi si lycée bi yow ay yaay Abdourahmane goro mel na koy bi ay waay doom bi a baax musuma gis lu mel nii ba ma juddoo ba léegi ba tey musuma gis jënd sa kër goro tabax ko dëkkal leen di leen dundal musuma ko gis wallahi azim ñaanal ma bay sukk wallahi azim paa yi ñoom seen nijaay yi ñëpp même chose moom mbokkam yi ñëpp dañ may ñaanal ndax acte bi ma def mu dama leen wax tey ji boo leen jëloon fii ñii toog fi yëpp amul kenn ku fi def jënd sa kër goro dëkkal leen di leen dundal pendant 20 ans gisuguma ko man
ñun nag ci social lañ xam man sama yaay pratiquement ñun ay villageois lañ sama yaay ci village bi la dëkk bi ñuy ñëwee Kaolack xam nga ci taax bi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér